salaamaaleykum mbokk yi ñoo ci Jokko 221 tey jii jàkkaarloo oustaz bu mag naan ko oustaz Alioune Fall di suma mbokk di suma xarit oustaz maa ngi lay ziar. maa ngi lay fay Abdoul Aziz di ci sant borom bi subhanahu wa taala bu baax a baax muy lu rafet loo xam ne moom bu amee rek sama xol dina ci sedd lool di gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi seetaan di leen nuyu jullit muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. oustaz. defe naa ne phénomène bi xew yëg nga ko. ci réew mi fi mu toll bëgg nag ñu waxtaan ci wàllu faj ci wàllu ndoxum siti waaye bala ñu ciy dugg. nga doon doomu ginnaaw raay doon doomu Pikine. jamono ji weddi tuuma seetal sa der la. waaye du ragal. dee gi bari ba ñu teg ci bët ni dafa bari ci banlieue bi rawatina Pikine ginnaaw raay te nga dëkk fii. tey jii soo amoon loo doon wax nit ñi ci lu nu mën a léemoo bu ñuy génn lan nga leen ci wax. waaw alhamdulilahi rabbil alamin ci wàllu li nga xamante ni muy kaaraange doomu aadama Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mooy jàngalekat bu mag bi ñëpp gis ni ba ko yéeféeri di xaar ci buntu këram ngir faagaagal ko ba mu tibbee suuf jàng ci yaasin daal di leen ko sotti ñoom ñëpp dañoo nelaw. surtout yaasin rek la. waaw du ba mu jeex sax ci début bi noonu ba mu jeex dañ ko sotti ñu daal di nelaw. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxaat na ni képp kuy génn sa kër boo bëggee mucc ci musiba yi na nga jiital sa tànk càmmoñ nga ñaan bismillahi tawakkaltu ala allahi la hawla wala quwwata illa billah. bokk na ci it bërëb boo ragal musiba fekk la fa sa biir kër sa biti kër ak fu mu mënti doon na nga wax a'uudu bi kalimaati llaahi tammaati min sharri maa xalaq na nga wax a'uudu bi kalimaati llaahi tammaati min sharri maa xalaq ñetti yoon. su dee bërëb la boo dem nga ragal fa cat wala làmmiñ wala lu mu mënti doon nga wax a'uudu bi kalimaati llaahi tammaati min kulli shaytaanin wa min kulli aynin laa'in. bërëb la nag boo dem te ne dafa dangereux na nga wax a'uudu bi kalimaati llaahi tammaati llatii laa yujaawizuhunna barrun wala faajiruun ba mu ba ñaan bi jeex. yooyu boo ci ñaan kàttanu ko bu dee ay seytaane ay njabarkat ñoo la topp dañu gumba ak lépp lu bon jëm ci ay agression jëm ci ay rayaati ñoom dañuy gumba ba dañ leen di réer ci àdduna bi pourtant mën ngeen di daje tamit dañ leen di réer mën nañ daje ak yow dañ leen di réer. mais soo ko manul mën nga koo bind takk ko soo ko man waaw parce que am na ñëpp mën a jël saa di ko tari soo ko man sa mën nga bind takk ko parce que am na ñoo xam ne mënuñu ko tari. waaw xam nga lu jëm ci problème ay takk gaala nit ñi dañ ko bëgg mais day toj lu bëri loolu lañ xamul gaala bi mu kam tey suba mu toj nga jël ko léegi ngoon mu toj nga def ci yaakaar li daloon waa ji tuloon saa yi bu meree rek génne paaka bi jam te génnaat demaat benn jour tullu toj dafa nit kii rek mu dugg jàll ci biir bi mu jàll mais imma ñaan yi chaque jour da ngay daje da ngay yeesalaat sa kaaraange mu ngi mel ni sa portable saa su nekk day déchargé wu ñaan yi da ngay chargé waat sa yaram moo tax kon nga koy jël chaque jour di chargé waat sa yaram dafay di gën mu mel ni ayatul kursi gis nga kon ay léemaay yi xam nga léemaay yi chaque jour day am léeg-léeg tamit bu dee loo sangoo nga koy yeesal nit ñi dañuy jàpp ni ndax xam nga loo gis léeg-léeg dose bi day dem ba wàññeeku wala des fois du dose alxuraan nag mooy wàññeeku alxuraan dose am du wàññeeku. déedéet. day gën a gaaw jàppale. ak moo gën a gaaw fit moo gën a gaaw xam-xam bu ñu déedéet ci njàppam. waaw njàppam jooni la. waaw sëriñ bi ñu teg foofu la ko tuuti parce que ñi nga xam ne dañuy tuur direct xam-xam yu wul boo waxee dañ naan la ñoo gën a vite fait alxuraan. alxuraan moo gën a vite fait xam nga alxuraan li koy conduite li koy dawal mooy gëm yàlla ak boo ko gëmul ndax yàlla ba muy naan wala yu'minu bi la wax ñi ko gëm soo ko gëmul mënu la jariñ ki la koy defar bu ko gëmul mënu ko jariñ. mais oustaz gëm yàlla bu amoon isa ray bu metti bi ay nit def complot la ñu wax ba ray nit isa dina am gëm yàlla isa am na ci réew mi. gëm yàlla am ci ñenn ñi non ñëpp gëmuñu yàlla mais am na ñenn ñu gëm yàlla ndax su ma nee gëm yàlla am na ñu ma seppi
kiraay moom seppi ko ak na mu góobaloo. waaw mais am na ñu ma seppi ci ñoom gëm nañu yàlla mais am na ñu ma seppi ni ñoom gëm nañu yàlla. tay fa am na ci de. waaw ndax ku gëm ni ëllëg di nga dajeeg borom bi mu fay li nga doon jëf yaakaar naa ni doo bojji nga naa ni ko jëmal ci nit ndax lan moo tax rey bakkante tey ko li mu toll ci yàlla jahannama la teg safara jahannama la wax ni kooku fa lay dem ku mu tey rey bakkante tey ko sa kër mooy safara jahannama boo ko xamoon suñu safara si ñu koy multiplier di ko foor di yokk fooraayam di ko yokk fooraayam ba 70 fois moom moo tolloo safara. fourne yi di boy safara. suñu fourne boy yi forgeron yi ngay gis gaz yi. ak gaz yi ñu lakk kër ba mu. safara yi gën a métti. safara boobu nga jël ko multiplier ko 70 fois. moom moo tolloo loolu. oustaz samay bañ nga. fa jazaatuhum jahannama la yàlla wax. waaw léegi nag dama am wax bu am solo ñuy doomu Pikine. damaa fier ci dëkk Pikine fier ci dëkk ginnaaw raay ma. waaw bala ngaa dugg foofu comme téléspectateur yi ñu ngi lay seetaan dama bëgg nga bamtuwaat liimu yi nga xam ni nit ñi mën ko jàpp seen i téléphone bu ginnaaw mënuñu koo jàpp seen bopp ba bu ñuy génn mën koo déglu wax loolu dama bëgg bala ngaa jàll foofu. est-ce que moom ko tëjee. non foofu mën a duñu tëj parce que dama maa bëgg a nax taman dégg naa ndoxum si yaa ci man. waaw mais comme bu ñu demee ba fin bi. waaw ma tëjal leen léegi. mais may ma loolu rek tuuti bi doog rek. waaw liimaa yi bëri na am na liimaa yoo xamante ne boo ko defee yàlla da lay sàmm ci kaw ci kanam ci ginnaaw ci suuf fépp fu nit mën a jaar xam nga point bi doomu aadama la kanam la ak ginnaaw ndeyjoor ak càmmoñ ci kaw ak suuf waaw allahuma yonent bi Aboubacar ñëwee moom la ko joxoon ci liimaay boobu allahuma inni asaluka al afwa wal afiyata fi dunya wal axira allahuma inni asaluka al afwa wal afiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali allahuma astur awraati wa amir awraati allahuma ihfazni min bayni yadayya wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'uuzu bika an aghtaala min taxti mooy yàlla mu suturaal la ci sa awra yàlla sàmm la ci kaw ba dara mënul war ne ci kaw dal sa awra bi sax da ngay wax ay baat yu koy musal mu sàmm la ba du am lu dal sa kaw yàlla sàmm la ba dara du la romb gis nga dara du jóge ci ndeyjoor ba mën laa lor dara mënta jóge ci càmmoñ ba mën laa lor dara mënta jóge ci kanam ba mën laa lor dara mënta jóge ci sa ginnaaw ba mën laa bette ginnaaw loolu mu nekk beneen protection yi dañu bari ba nga xamante ni te gis nga li ngay wax sa làmmiñ bokk la li nga takk tout le temps dama koy wax nit ñi li ngay wax sa làmmiñ da ngay dem ba dafay nekk ci sa deret day nekk leer bi mooy nekk ci yow leer bi mooy nekk ci yow leer boobu di nekk ci yow nag day dem ba même seytaane nit du la ñeme mooy ñi nga xamante ne dañu ànd ak seytaane mooy ñi def musiba yi dañuy ànd ak seytaane nit bu lisin nit bu wante nit kasale nit simple nit naturel du def musiba yéen am na beneen même bu ñu jëloon ñam posé na ko même bu ñu jëloon ñam posé na ko wala ñu def la ci liggéey nga xam ne kii def laa liggéey def ci liggéey wala def ci poson ba mu foor waaw am na baat yoo xam ne boo ko ñaanee nga ni bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samii'un aliim dagg nekk du la def dara xam nga alxuraan yàlla ni bàyyi ma ci téere bi dara loolu mooy li fi nekk li mu mën daa bari li mu mën dafa bari te it ak bërëb bu nekk it tamit noo fay muslu maanaam moo tax dafay booloo moo tax gis nga même bu doon français ngay jël di ko bind wala nga vocal man moom tiktokeur yi ku ci mënul ñaan moom alamaan naa mais dañuy déglu benn way léegi wala benn kii léegi ñu mën ko année passée yaa ngi soog tiktokeur yi te dañuy xëy tiktok la de mais nañ ma tiktok ñu nekk de mais yéen ku ci mënul ñaan ku ne alamaan naa la yéen tiktokeur yëpp ndax da ngay gis ku toppatoo benn way wala dara am na femme fi doon way fayee ay bambara xaw ma la mu doon way mais foo tourné da ngay yaakaar ni mujj gi Sénégal yëpp ay bambara lañ xaw ma bambara xaw ma sara wala xaw ma manee xaw ma la te oustaz tiktokeur yi dañu gis ni ñu bari ñu ngi faatu di génn àdduna kon ñoom bu ñu mënoon muslaay boobu xëy na dinañ ko def très bien moo tax ma dénk leen ko ñu war ca dellu bëri na lu leen di faat mooy cat làmmiñ te làmmiñ boobu dëgg la yonent bi alayhi salaatu salaam ne al aynu xaq wa lisaanu xaq bët dëgg la làmmiñ dëgg la luy lor la luy gàllankoor la mu ni dina jël nit bu dugal ko ci mbana maanaam dina jël gëléem ba dugal ko ci mbana cin mooy dina jël nit bu dugal ko ci biir bàmmeelam
mooy da ngay gis ni rey yenn faat yi ngay gis ni rey beeg géey yi ñu rey la yëpp mooy cat moo lay topp ba ñu rey la ki la rey sax mën na bañ am intention mais cat bi lay topp mooy waral nit sax jógee ci kaw étage daan mooy ñu jug jékki-jékki scooter rey ko wala dara mooy cat mooy laaj ñu foofu ñu def ay protection ñu def ay ñaan ba pare nag des fois tamit am na ñaan yoo tamit boo leen jëlee mais ay sax suratul mulk tabaarak nga bind ko boole ko xasum xëy sangoo ko di dindi cat loolu moom dara gën a ko ay loolu nga ñu may am na solo loolu faaw nga bamtuwaat ko jël suratul mulk mooy tabaaraka llazi bi yadihi l-mulk saa bi dafa gudd kon ba mu jeex nga tiim ko ci ndox mi ñaan ko wala nga bind ko boole ko xasu xëy sangoo ko dara gënu wala nga am ndoxu taw bii nii nga bind suratul mulk boole ko ci noonu ndoxu taw lu baax la lépp loo gis ndoxu géej bu la neexee tamit nga boole ñetti ndox yi ndoxu géej ndoxu taw ak ndoxu robinet ak ndoxu teen mooy ñeenti ndox yooyu boo leen boole ko suratul mulk ci kàttanu borom subhanahu wa taala nga sax ko day dindi cat bu dee dafa jëm ci wàllu cat ak rab mën nga jël ay aayaat nag yu bëri la waaye li gën a loolu dinañ ci yow gars yi dégg ngeen oustaz li mu wax ci wàllu képp koo xam ni yaa ngi muy seetaan direct mën ngaa capturer loolu def ko li nga xam ne mooy sa téléphone ba booy génn rek moo am ay muslaay waaye loolu entre parenthèse la wala di ñaanal Aziz Dabala yàlla ko suñu borom xare àddina ci daraja Seydina Mohamed ñi nga xam ne def nañu bàyyi yoon def liggéeyam waaye xam naa ne deret la daal du foor képp ci daal boo moytu di nga dugg waaye yàlla nañu ci yàlla musal maa ngi ñaan borom bi képp ku ci laalawul yàlla doon tàq waaw amiin ñi àtte ay nit lañu waaye képp ku ci laal nag yàlla nga feeñ yàlla nañ la tëj lépp luy àtte ci ku rey nit wala àq buy dal ku rey nit te tey yàlla na ko ëpp sa kaw waaye képp koom te ne laalewoo ci yàlla muccal jërëjëf oustaz mu mel ni dañuy dégg ni ndoxum siti li muy yàq dafa bari am ñoo xam ni bu dee ci jigéen mën na dem ba teel a am doom bu dee ci góor mën ngaa dem ba dootoo doon góor ñuy dégg tegtal yi nag ku ne nag mën na ko ñu bëgg nga leeral ñu ci tuuti ba xam ci wàllu jàngoro jooju mën nga ci daal su ma si doon wax ndoxum siti damay lancer défi wax doomi aadama yi ni leen ku mu dal saa soo bëggee wér jubalal fi waaw saa foo teg loolu ndax li ko dalee ci catu karaw ba ci suufu tànk dama koy faj ci lu jëm ci ndoxum siti ci kàttanu borom bi su jëmee ci karaw muy dagg dama koy faj su jëmee bu jàppee sa karaw mooy wala nga gis karaw doomu aadama bi di dagg su la jàppee ci ay bët da ngay gis bët yi di xonq di xasan. waaw dañuy gis léegi-léegi bët yi xonq ba mel ne direct. waaw léegi bët yooyu nag des fois ñaar moo koy indi am na ndoxum siti la mais am na day ànd ak sinusite mooy ci biir bakkan bi mooy fatt nopp yi di xasan bët yi di xasan wokk boobu mooy dem ba bët yi di xonq. wey bu jàppee wey yi moom mooy day ñuul moo tax damay naan ki naan day faj ndoxum siti faaw ñu xool ay weeyam moom faaw ñu xool ay weeyam moom mi koy faj faaw ñu xool ay weeyam xool ko moom ba pare tamit am naa faj. waaw léeg-léeg nga gis ko engagé wu naan damay faj ndoxum siti fekk moo gën a ndoxum siti ki muy faj. moo tax mënu ko des fois mu jàpp la ngay xasan boo sangoo ba pare doo am jàmm sa yaram yëpp lay jàpp boo sangoo ba pare wala boo génnee si naaj doo am jàmm yaram bi fet loolu it ndoxum siti moo koy def mais nee naa la ku mu dal bul dem fenn boo bëggee mu teel a denc sa yaram ñëw na dimbali la. kuró bët ak ndoxum siti di sa benn la. waaw kuró bët moom mooy day dem ba def ay àq ci ndoxum siti ndoxum siti bi mooy base bi. ndoxum siti mooy base mais day dem ba def ay àq mun nañu wax kóoli ba tey. mooy am boli di jooy. waaw nga gis ni tànk yi day xel di defee léegi nag bu boobaa day ànd ak ay pommade def nañ ay pommade ak ay saabu yoo xam te ni ndoxum siti bi maanaam dañuy nekk spécialiste liñ dem ëpp na fukki façon garab yu bokkul yu fañ ndoxum siti bokkul ak saabu bi nga xamante ni moom la ñuy composé. wala sinon sax ñoom te ñu composé wuñu leen bu dee ak façon mais yëpp ngay jël. benn rek ku nekk dañuy xool sa ndoxum siti ban laaj ndoxum siti bu ne daa am lu mu laaj nag. bala ñoo jëm ci lu mu laaj lan la mën a yàq. day yàq yaramu doomu aadama lépp si kaw ba ci suuf li yàq ay wéy yàq ay bët yàq ngóora yàq bu ci ñurukaay
ay tànk ak ay yàq lépp lay yàq. mën na la gumbaloo. day indi gën day gumbaloo nit day yàq ay bët. mais pour say sa bët dootul sori. bu say bët muuroo. ci ndoxum siti isa yow mën nga koo fexe ba faj. lépp lu jëm ci ndoxum siti day faj dal doomu aadama dama koy faj. lépp lu jëm ci ndoxum siti day dal doomu aadama. incha allah bi gis nga la. ça engagé wu ko ci ndoxum siti. non dama ko mën loo def plus de 10 ans am ci expérience bu rëy am ci résultat bu ne aful résultat bu ma ci amul dem na ba jëkkër ak jabar tàggoo nañ ci loolu ñëw ma faj maam dafa génn ci yaramu jabar yi jëkkër ji seexla ko jëkkër ji jékki-jékki ne ko jëkkër ji jékki-jékki mënutu ko di ko daw yaay ji indi bi mu ko indee bi ma ko fajee ba pare ñu ne dañu bëgg ñu ñaan baat naa leen fexe ñu dox ma ne den wol leen ma leen ñu boole ñu ñëw ma boole waat leen ñu sëyaat fekk wér na ku ñëw ku jigéen ki la daloo émeri na loolu baax bi ndoxum siti la waaw moo tax nga duggee ndoxum siti émeri lu ndaw la mais sonal na téere yi kenn xam nga balaa ñuy wax émeri xaw mais na ko nit ñi xam ba pare feebar waaw benn ay émeri dam ne ko daf may wax émeri man ni ko émeri man ko nu muy def si yow xam naa ni muy def man mais il fallait que nga ay client moo xam mais ndax nit lu wax émeri rek nga jox ko garab émeri mu génne laa nag ba xëcc ma ni man fii la nekk kon xamuñu émeri dañuy dégg bu baax émeri benn mbir mooy benn picc la muy génn si ginnaaw nit yi fi muy demee toilette su nekkee ci biir dafay nekk boo demee toilette mu génnaat loolu mooy émeri bu fekkee da ngay seere wala loolu bu seere bu métti wala ngay toog ay fan doo dem su loolu colopathie la mais nit ñi dañ naan émeri loolu tuddul émeri colopathie la tudd. kon ñi koy opéré lan la leen di wax. ñi koy opéré jarul ñu koy opéré bu ñu ñëwee mu génn wala mu metti jarul nga koy dem di ko opéré yàq dafa am feebar bu bëri jarul opéré lii di prostate lii di ay hémorroïdes bu bëri nit bu ñu naree dem opéré danañ ñëw toog fi nga dindi ko. yow dafa mel ni ci biir waxtaan bi ñu ngi xuus mais maa ngi dégg prostate dafa mel ne yow kon loolu lépp ci looy faj ci nga bokk. non dama ci am expérience dama ci yàgg dama ko peeg macha allah moo tax chaque jour may wax benn baat ku wër ba sonn ba jaaxle na ñëw ci ma. fan la ñu ñëw fan nga nekk. maa ngi buntu Pikine ci fan. dañ côté école Seydou Nourou Tall foofu taxaw laaj te Oustaz Alioune Fall rek ñun la maa ngi. di nga ci desiwaat mais may leen numéro bi en attendant. 77 453 18 34 xam naa après waa ji mën na ko def ci écran ak 148 54 54. tey Oustaz ku ñëw am problème ci biir néegu sëy ci wàllu jafe-jafe ndoxum siti moom ñaata temps nga ko mën a faj. bon dañuy tere sax ñu wax ay temps suñu staff léegi nit ñi nga jox ko temps moom moo ko tur respecté moom temps bi lay xaar xam nga ni Sénégal li nga xel tolloo am nga ne yaa ko naan 2 jours moom 2 jours lay xaar moom respecté tul garab 2 jours lay xaar mais ku respecté garab normal bu dee bu chronique ba jaaxal la lay nekk 3 jours mais bu la jaaxal moom ci bis bi incha allah affaire bu góor bi départ. waaw mais ñii ndoxum siti nga gis ñu yàq seen yaram ba daanaka dañ leen di weer. suñu mën nga ci dara parce que am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba seen bopp ak seen kanam ak seen yaram. léegi wax nu ma la def nu la ndoxum siti def ci kaw suuf ci kàttanu borom bi gisuguma ku ma ci gën a ay. sos engagé wu gis dama ko gisul te gisuguma ci bu ma jaaxle gisuma ci bu ma tëgg moo tax ma ne ñi ci wër ba sonn nañ ñëw. Oustaz xam naa ne léegi ñu tàggatoo waaye dama bëgg nga mayaat ma tuuti rek ci léemaa yi nga xam ni booy génn ak booy dugg sa kër dégg naa ba ci douche sax booy dugg am nga la war a léegi. gis nga jullit lépp lu muy def nag daa war a amoon léemaay su dee da ngay génn sa kër da ngay jiital sa cànq moom man bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah boobaa seytaan yi taxul ci bunt bi ak lépp looy lor ci bunt bi dañ naan ku ñu aar fekk ko lan nga ci mën keneen ki ni ko dara da nga leen di réer sooy dugg dañuy ànd ak yow dugg sa biir kër moo tax nga gis kër yi di am coow problème yi di am nangam nga ni bismillah waliknaa bismillah xarajnaa ala rabbina tawakkalnaa nga dugg jiital sa tànk nday joor kër tout le temps doo dugg tànk nday joor ngay jiital
mbedd bi booy génn tànk càmmoñ ngay jiital jàkk booy dugg tànk ndeyjoor ngay jiital booy génn tànk càmmoñ ngay jiital douze tànk càmmoñ ngay jiital ak sàll bay yi moo tax bëri ñoom tamit li leen indi problème seen douze yi ak seen kër yi des fois dañuy tiital rab yi fan yi kon oustaz doo ma bëgg a wax rab man nga ci dara bu baax nit ku daan rab jaaxal ay mbokkam bu baax ñaata yoon loolu jàll nañ ko passé nañ ko defati ko waaye oustaz dañu gis ni bu école yi di waaj a tijji nii wala bu tëjee rab yi dañuy ñëw installé wu fa waaw xam nga bi gars yi demee vacances rab yi ñoo installé woon durant vacances bi waaw léegi bi ñu ñëw tàmmuwuñ leen ñoo àndandoo sànq kon waroo tëb tëb rek dugal leen déedéet doo ñëw rek dugal xale ci biir ko école bi déedéet il faut préparer mu ngi mel ni sa douche yow même boo génnee sa douche rab bi day ñëw waaw soo dugg te ñaanatoo ñaan bi boo ko duggee mën na laa fàtte ci sa biir douche comme tey oustaz looy wax moo tax tamit directeur école yi balaa école tijji da ngeen di aar seen école yi loolu nguur gi da see war a jug nguur gi bu dee école publique yëpp da ci jug privé yi borom école privé yi jug ci balaa nga dugg même sa kër boo xaaju guddi booy génn da nga war a jàng alxuraan ci kaw xaaju guddi bi booy génn ndax des fois am na ku dëkk ci kër gi mën na génn boo jotee moom bu tiitee wala mu jaxle wala mu doon nëbbatu mën na la fàtt waaw moo tax booy génn wala boo jàngul nga yëngal ay bagage di yëngal ba nga xam ne am na kuy ñëw nga am wala ngay def ay bruit mu dem làqatu ndax du bëgg nga gis ko dégg boo ko bettee mu fàtt sa biir douche boo dugg nga gis sa tànga jàmm même boo mënul ñaan nga wax bismillah dugg ndax ñoom dañuy placé wu ñun ni ñu amee ay mécanicien am ay waykat am ay bërekat am ay star am ay agresseur am ay bandi am ay fajkat ñoom noonu lañ amee ñun ak ñoom ndax ñun ñaar ñun ak ñoom ñoo bokk àdduna bi. kon rab borom suñu biir daa iman mooy borom bi mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa maa bind nit ak jinne illaa liya'buduun lu ñu jaam ñun ak ñoom ñoo bokk kii bi yàlla ñu wàcc alal mu ne ñoom yéen a leen di gis waaye ñoom jinne yi ñoo ñuy gis waaye ñun duñ leen gis. ñun duñ leen gis mais ñoom ñoo ñuy gis donc kon ni ñuy bokkee ñoom ay milieu ay maydaan di bokk ñoom ay jafe-jafe di bokk ñoom ay doxalin société bi noonu lañ bokk ñoom ay société ay nit lañ ëllëg yomal xiyam ñun ak ñoom noonu lañuy bokkaatee yomal xiyam ñun ni ñuy dundee noonu la ñuy dundee ñoom ni ñuy deewee noonu la ñuy deewee ñoom ni ñuy feebaree noonu la ñuy feebaree ñoom dañuy feebar la plupart da ngay gis bëri na star yoo xam ne da leen di topp ay star dañ da leen di topp ay waykat wala ay waykat dañuy gis comme tamit lan moo ko teree am jëkkër lan moo ko teree am jëkkër du xaalis du góoru xanaa Sénégal yi rab day téye nit koo xam ni dafa war a am borom kër bu du am rab bee koy gën a bëgg nit ñi kon faru rab bi ñuy wax am na faru rab am na coro rab am na waaw loolu lu leen wute faru rab ak coro rab far ci jigéen lay dem coro ci góor lay dem ñu góor yi toogee bëgg am jëkk bëgg am jabar te mënul am jabar day dal góor ñaata góor ñoo fi toog bëgg soxna mënuñu am nañ xaalis bu dee xaalis am nañ ko comme faral ko nit ñi teg oustaz jantal nañ xam naa ne heure baa ñuy def loolu dañ koy denc bu ñu ñëwaatee ñu mën a waxtaan ci faru rab yaatal ci lu ak coro rab waaw coro rab oustaz Alioune Fall maa ngi lay ziar di am mbégte dalal la lan ngay tàggatoo waaw li may tàggatoo ñu delluwaat ci jikko yi sàmmaat jikko yi du ñàkk moo tax nit ñi di rayante ci banlieue bi du ñàkk de yonent bi leen gënoon a ñàkk te da daan yaru yar njabootam yar ay mag yar ay gone yonent bi de toogoon na amul lu mu añee amul lu mu reeree ndox tàndarma la daan lekk taxul mu génn agressé taxul mu sant kenn agressé taxul mu sant kenn mu def lu ñaaw wax ju ñaaw su yonent bi da koy tere kon képp ku jàpp ni ñàkk agression moo koy faj wala rayante bee boo nga yeesalaat sa xel tuub roy ci yonent bi alayhi salaam te ni ñàkkoon na te teewul dafa àndoon na ngorom ba fii tey ci dëkk bi am même te ni ñàkk nañu ñoom la ñu woowee miskin mooy ñàkk nañ du ñu laaj sax duñ ko def rëy nañoo sax laaj ruus nañoo sax laaj doomu aadama mais dañuy dem ak seen sutura ak seen sag nañu xam ni lii nga fi def natt ko sa bopp yow miy agressé ndax buñ la ko defoon dina la neex ndax buñ ko defoon say mbokk kenn dina neex. wala sa jël sa waajur bi nga gën a fonk. wala sa yaay wala sa moom lay wax jël sa waajur bi nga gën a fonk sa papa wala sa yaay ndax bëgg nga mu génn musóoru gàtt posetam di dem ñu këf posetam bi boobaa sa xol lu neex
soo gisoon kooku bis boobu dafa bakkanam bi. jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatulah. xanaa nga jaarale wala numéro téléphone bi rek ñu soog a tàggatoo. waaw 77 148 54 54 77 453 18 34. jërëjëf incha allah rabbi ngeen ànd ceeg seen mbokk ci fii ci Jokko 221. ngeen ànd ceeg sama mbokk bi oustaz Abdoulaye waaw Jokko 221 di wax ni tey nag sama jigéen laa ko mayoon ñu ma Afia borom Espagne di ko ñaanal jàmm di wax ni ñu ma Serigne Fallou nga xam ne gis nañu màggal gi nañ ci def di jaajëfal ñëpp di leen wax ne leen numéro téléphone baa ngi noonu ci suuf ñoo ngi jaajëfal ñëpp oustaz jërëjëf. barakallahu fiik yal na yàlla def jazakallahu xayr